من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. kon tey dañuy ñëw ci bindab fukkeel ak juróom-ñeent. lu ñuy jàng mooy ci mbiram jamaj, maanaam ki nga xamante ni julleem dafa ci juum naka la ko war a defare. tey nag dafa lay xamal, waxoon na la ne ngëneel kenn du ko sujootal ndax amul doole boobu. sunna ko ci bàyyi benn doo ko sujootal lu mooy yeelu wala biral. farata ko bàyyi doo ko sujootal lu tax mooy farata ëpp na doole sujoot. loolu leer loon na ko ba mu leer. kon tey li muy jàngale tamit ci mbir julli lay leeral, waaye yooyu moom leeroon na. kon da ngay xam ne kenn kese la ñuy sujootal ci julli, sujootal jamaj moom mooy sunna. bu nekkee da nga bàyyi ñetti sunna wala nga bàyyi ji yeelu wala nga bàyyi biral boog lay wax. mu ne wa man jahara ko biral na mu fil xunuuti si xunut fala sujuuda de sujud alayhi di ko si war. xunut masaabu imaamu Malik ñoo ngi koy jàng si julli fajar si gannaaw saar si rakka bu mujj bi. boo jàngee Faatiha ak saar ba pare si diggante boobu la koy ngir imaamu Malik di jàng. nee na biral ko dañu ko sib. waaw nee na biral ko daal loolu bëgguñu ko. walaakinnahu lu fi nekk moom biral xunut yukrahu des na ko sib xam daw si tayam. bu fekkee da nga ko tey biral ko nag loolu dañ ko sib, donte na am ay masaay bi yoo xamante ni ñoom dañuy biral xunóot, waaye masaay imam Malik moom dafa sib loolu. waman saada ko dolli namu a suurata saar fi rakaatayni si ñaari rakan al axiratayni yedaway mujj fala sujuud de sujud alayhi di ko si war. képp koo xamante ni dafa dolli saar si rakk yu mujj yi nga xamante ni Faatiha kese lañ ko si santoon, mu ne loolu sujud du ko si war. wa man samia ko dégg na zikra muhammadin tudd muhammad sallallahu alayhi wa sallam woowata moom fi salaati mu ngi si julli fa sollaa na julli alayhi si moom. koo xamante ni day julli ba si àgg mu dégg ko tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax léegoo-léeg ngay gis ñenn ñi bu ñuy julli ñi am kuy jàng ba jàng aaya muhammad, maanaam muhammadu rasulullah boo tuddee baat bi rek da ngay dégg ñëpp waxandoor sallallahu alayhi wa sallam. da koy waral mooy sariya bi nangu na fa sollaa na julli alayhi si yonent bi fala shay ade dara alayhi di ko si war. sawa unu yemoo la kaana moo xam nekk na saahiyan di aji juum aw amidan wala di aji tay aw qaiman wala di aji taxaw aw jaalisan wala di aji toog. moo xam nag jamono boobu muy julli si yonent bi dafa taxawoon si farata la ko fekkoon wala si sunna wala si mamdud lu mu ko mënoon a fekk rek teewut, maanaam julli boobu mu julli si yonent bi dara nekku si. wa man qara aku jàng na mu suuratayni ñaari saar fa akthara wala lu gën a bëri ñaari saar fi rakaatin si rakaa waahidatin bay benn aw xaraja wala mu génn min suuratin tukkee si saar ila suuratin jëm si weneen saar aw rakaa wala mu rukon qabla tamaami suurati si njëkk mat ak saar bi fala shay'a dara ali di ko si war fi jamii zalika si mboolem lii. nit nag bu fekkee dafa jàng ñaari saar si benn rakaa wala mu commencé saar ba si yàgg mu génn dugaat si beneen saar, wala sax dafa commencé saar ba si yàgg rek mu rukkoo noonu, nee na loolu du yàq julleem dara du ko si war. wa man ashaara ku junj na mu fii solaati yi si julleem bi yedi si loxoom aw rasihi wala boppam fala shay adee dara li di ko si war. nit nag bu fekkee day julli ba si yàgg am ko ñëw si néeg bi nag ana nangam mu joxañ wala mu posiñe boppam, da nga dem maa ngi demaale de mu ne nii yëngal boppam bi lu mel noonu bu ko defee loolu yàqut julleem. wa man ashaara ku junj na mu fii solaati yi si julleem bi yedi si loxoom aw rasihi wala boppam fala shay adee dara li di ko si war. wa man karrara ku baamu na mu alfatihata fatiha shahiyan di aji jamaj sajada na mu sujud ba'da salaami gannaaw sëlmal. ku jàng ñaari fatiha si benn rakka day sujud ba'da salaam ndax lan moo tax muy sujud ba'da dafa dolli si julli. wa in kaana bu nekkee amidan di aji tay fa sahiru lu feeñ si suñu mazhab albullaan moo yàqu julli. bu fekkee nag dafa tay mu jàng ñaari fatiha si benn rakka te moom moo tay mu def loolu, kon dañuy jàpp ne julleem dafa yàqu ndax dafa dolli foo xamante ni santuñu ko fa dolli. wa man tazakkara ko fàttaliku na as suurata saar ba'dan xinaa si gannaaw lunkam ila rukon yi jëm si rukon fala yarjo bu mu dellu ilayha jëm si saar ba. ku doon julli mu jàng fatiha rakka boo xamante ni war na am saar ba fatiha bi ba mu waxee wala daalin
ba waxee amin rek mu rot jëm si sëgg ba nga xamante ni léegi lu ko ne ba yaramam jeng kooku du siggiwaat naan day jàng saar waaye day wéy la mu dem si rukon li tax mooy rukon farata la taxaw jàng saar sunna la wa in kaana bu nekkee maanaam wa man tazakkara ku fàttaliku ne assurata saar baada xinaa ihi si gannaaw lunkam mooy si gannaaw jéngam ila rukon yi jëm si rukon fala yarjo bu mu dellu ilayha jëm si saar wa man tazakkara ku fàttaliku na asirra yeelu awil jahra wala biral qabla rukon yi njëkk muy rukon dana baam alqiraata jàngiya ku doon julli timis julli na moom jàng na ko ndànk ba pare dam bay waayi rukon xalaat ne waa timis gi de moom dañ ko war a biral kon day baamuwaat jàngi mu jàngaat ko si kaw ku doon jàng tusubaar jàng ko si kaw ba pare damay waaji rukon mu xalaat ne waa tusubaar day waruñ ko jàng si kaw day baamuwaat jàngi mu jàngaat ko yeelu ko jàng ko ndànk wa man tazakkara ku fàttaliku ne sirra yeelu awil jahra wala biral qabla rukon yi njëkk muy rukon waaw njëkk muy sëgg dana baamu alqiraata jàngiya fa in kaana bu nekkee saalika baamu googu fi suurati di amee si saar waxdaha moom dong daha na baamu saar bi wala sujud de sujud li di ko si war bu fekkee nag saar la kon de baamu du ko si war li tax mooy wax nañ la sànq ne la jàng ñaari saar si benn rakan loolu dara nekku si moo tax mu ne wa man tazakkara ko fàttaliku ne asirra yeelu awil jahra wala biral qabla rukon yi njëkk muy rukon dana baamu alqiraata jàngiya fa in kaana bu nekkee saalika baamu googu fi suurati di amee si saar waxdaha moom dong daha naka baamu wala sujud de sujud ali di ko si war wa in kaana bu nekkee fil fatiha si fatiha daha naka baamu wa sajada mu sujud ba'da salaam bu nekkee fatiha la nag da koy baamu mu pare mu sujud ba'da salaam wa in faata bu faatee bi rukon yi si rukon sajada na sujud li tarkil jahri ngir bàyyi biral qabla salaam waxoon nañu ko si gannaaw wa li tarkil sirri ngir bàyyi yelu ba'da salaam bu fekkee nag moom julli biral la mu jàng ndànk ba xam ne rukon na ba fàtte loolu day wéyale bu wéyalee ba julli gi yegg mu dal di sujud qabla salaam avant muy sëlmal lay sujud ñaari sujud li tax mooy maanaam julli gi dafa see wàññi te waxoon nañ ne ku wàññi day sujud qabla salaam dafa waroon a jàng si kaw jàng gi am na waaye da koo yeelu kon am na waaye dafa wàññi kon day sujud qabla salaam bu fekkee nag dafa waroon a jàng si ndànk mu jàng ko si kaw fàtte ka ba rukon kooku jàng gi am na waaye dafa dolli ndax niñ bëggoon mu jàngal ko da ko triplé lu gën a kawe kon day dem moom it mu motali rukon ba pare mu sujud li nga xamante ni mooy ba'da salaam moo tax mu ne wa in faata bu faatee mooy bu ko fàttee bir rukon yi si ba mu rukon sajada na sujud li tarkil jahri ngir bàyyi biral qabla salaam wala li tarkil sirri ngir bàyyi yeelu ba'da salaam sawaa'un wa yem la kaana moo xam nekk na minal fatihati di tukkee si fatiha awi suurati wala di tukkee sar waxda moo xam nag li nga yeelu te waroon koo biral fatiha dong la wala li nga yeelu te waroon koo biral sar dong la bu mu si mën a doon rek boobaa atte bi mooy loolu bu nekkee lu ñu waroon a biral la kooku dañ koy sujjóotal qabla salaam bu nekkee lu ñu waroon a maanaam li ñu waroon a yeelu la dañu koy sujjóotal ba'da salaam kon nañ yemale foofu bind bu beneen incha allah rabbi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin